waa kay sëñ Seex jërëjëf laaj bi da xaw naa gudd waaye ci gàtt li may tënk rek mooy li ñuy wax asalafu ida jara nafan moom rek xaraam lay daal doon bor saa yoo xam ne dana tege ci kaw intérêt rek day dal di xaraam ñooñu rek ñu ngi leen tën bi ci ne xoqut ma ay pas-pas muamalaat yu bari daje dana lëntal mbir bu fekkee ne jamaxiya mooy dajaloo di teg gaaw bu jot mbaa dibéer bu jot mbaa araba jot kenn ku ne joxe nangam bu ne màggal dikk ñu génn ko séddoo ko ci tolloo wala séddoo ko ci wuute bu fekkee lañ daan teg daan wuute loolu daggan na aw denc na denc nu alal wu yàlla gërëm la waaw comme tey ñu ne màggal gi jàll na kat ñun téeméeri nit yi dajaloo noonu gaaw bu jot danañ joxe kenn ku ne junni wala kenn ku ne ñeenti téeméer bu ñu ko dajal màggal ñu ci bokkoon ñëpp ñu dajji ko naw lu mu toll ñu joxe loolu moom denc la loolu daggan na dara newu ci wala ñu bokk société ñun daan ne dañuy teg kenn ku ne ab junni ñu cotisé ko muy 500000 ci misaal ñi 500000 nag mi ngi fi léegi ndimbal la pour ñun mbooloo mi ko soxlaa lépp boo noppee delloo si waat loolu lañ koy doyee loolu ba tey daggan na wala ñooy dañuy cotisé dañuy société kat kenn ku ne indi nangam muy lim sàngam ñu di jënd suñu matériel di luyee di séddoo yëpp daggan na waaye nga bëgg a boole yëpp nag boole muy alal ñuy dajale war dañ koo séddoo waaye ku soxlaal ba lépp jël indiwaat jëndaat ci bagage yooyu mën naa jur ak lënt goo xam ne muhaamala bu xaraam mën na rax ci biir te duñ ko seetlu moo tax kon moom la gën moo ñu teg ko muy benn côté rek wala ñu séddale ko def ay mbooloo yu wuute mbooloo mi lii lay def dañuy dajale bu at jote ñuy séddoo mbooloo mi dañuy dajale jënd bagage di ko luyee mbaa di ko jaay luñ ci am séddoo wala mbooloo mi dañuy dajale ku soxlaa lépp ñëw lépp yooyu yëpp mën naa dagan waaye boole gi daal dina xawal leen waaye lu mu doon mu àla kulli haal salaf moom ija jara naxoon rek daal di xaraam dañ koy tere bor boo xam ne da nga koy lebal nit ki tegal ko ci am te comme lebal la fukki junni la boo fay fukki junni ak téeméer ngay fay loolu dañ koy daal di arabul wala taala alam bi sawaab